yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. dal leen ak jàmm nag mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen wax nag yéen ñi safoo seen bi di Liberté TV ñoo ngi leen ñaan nga daal di abonné te activer cloche de notification yi. daleen nag jàmm nag mbokk yi ci xibaar li gën a gula fës nag ci xibaar foofee nag ca New York nekk ni démb ginnaaw kii di Ousmane Tounkara ak nag ab délégation ñoom nag ba ñu daal di àndee nag di wër foofee nag ci New York pour nag jébaane ki nga xam te ne nag moom Macky Sall ak ay ñoñam ak nag li nga xam te ne nag moom lañ nekkee fii ci réewum Sénégal jaay doole ak yeneen ñu ni mel foofee nag ci New York kii ñi nga xam te ne moom mooy njaboot ak Macky Sall ak njaboot ak Ousmane Sonko daal dina woon fay daje foofu nag métti woon na lool foofee nag mu àndoon nag ay jaxas nag foofu si diggante ki nga xam te ne nag moom mooy njaboot ak président Ousmane Sonko ak njaboot ak ki nga xam te ne moom mooy Macky Sall kii nag di Korom ak Faye sax moom sax daal dina fay am benn li nga xam te ne moom mooy jël foofee nag démb ca New York mu doon loo xam te ne nag rafetlu nu ko benn yoon nag ci deru sénégalais. yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am.